Gouverneur de la raison, Serigne bi néna mi ngi lay nuyu. Néna mi ngi lay wax dalal jamm. Dalal jamm. Te dalal sa xel. Serigne bi né boye bo nga dalal sa xel. Bi nga ñëwé ak légui. Nit ñu bari dëkk ci réew mi rotsi nañ fii fi man di la jàngat rek lim nu wax ci yow da nga ko nit lim ñu wax da nga ko nit ndax yàlla mi nga xam ne moo sañ jox na la jamaan. Jamal nak neew na fu ko yalla joxe nit ba nopi faxas loxom ci jalal yalla jox na la jamal kula xol dina la bëgg kula xol xémem ba bi ma la wax nak musuma ko wax kenn de kula xol dina la bëgg kula xol dina la xémel lolu mom xamna ni yalla may na nit ñew na fi neena jaamu katu yalla nga du lu may sos nak nit ñew na fi wax mako ne ma ku mané jaamu yalla la gouverneur la raison nit ñew na fi ne nit ku sel la nit ñew na fi ne nit ku tey nga man bañ ma waxé lolu la sama yaakar dugg man sama ndorti lim may wor bari wul de bari wul ki don la waxal legi neena sa bay imam ratib kon li ñuy wax mburu nga ko de am naa yaakaar nag ci yow man am naa yaakaar ci yow de da ngaa nuru doomu soxna lool ba yow sax nuru woo ab fonctionnaire nuru woo ab gouverneur ab sëriñ ngay nuru doomu soxna nga nuru doomu soxna ngay nuru raison de thiès nag Serigne bi neena daa nuroog Serigne Mansour ne Serigne bi neena raison de thiès nag lu am solo la ci aada lu am solo la ci diine ndax raison boo xam ni ñetti xalifa général ña nga ca yeewoo budul sa raison bii di thiès man xawma ko ci réew mi xawma ko de raison thiès lu am solo la ci diine ci wàllu président Macky Sall nag man nit duma ko jàppe politique la may jàpp ci nit jikko ak jëfam képp ca lay jàpp nit ca lay atti nitit ndax politique daa mel ni kàkkatal amul wenn melo moom jamono gu ne rek mën naa mel nu ne nu ko neex lay mel moom moo tax nit ki soo ko bëggee trouver soo ko bëggee trouver ca jëf ja ak jikko ja ñëpp ñun ñëpp waxoon naa ko dinaa ko waxaat àdduna war ngël këpp bokk nañu teg bët fi mu jëlee réew mii ak fi mu yóbbu réew mii fi mu jëlee réew mi ak fi mu yóbbu réew mi ak
ak doomi soxna yi ni mu len dimbali ni mu len dimbalé bolé len ci alalé worship état bolé len ci alalé état ben président nak musu len ko def man nak duma wor duma laqu duma neub limu indi terangé fi ci kër gi ak bari dañu nuyo fi mak mom ño and dox jëm ci buntu sal balé mu xol sal bi rafle moket mu ne ana doomu serigne bi ñu ne ko mi ngi ni mu jël numéro bi ci ëlëk sa sal yépp mo lan leen ay moket mom président Macky Sall té ñaanu mu ko ma ko bari sutura ko am yermande la ko rafet xol am yermande ko am yermande la waye politique politicien deram du rafet ndax aduna dañ koy ngagne rek ba jikko ju rafet gi sax ak yar bi day rir day muru ndax liñ koy ngagne waye président Macky Sall dal mom xol bi xol walu la dafa labir ku am yeur meul boko xolé rek beut barot musse ko am yeur meul man dal ma ngi ñaan suñu borom président Macky Sall yalla nako yalla defal sutura ca man nak xamna ni suma ko ñaanale am ci yaakar nak ndax man sama xol da sedd man dama yeureum motax ma diko ñaanal dimbali na mo batay yalla yalla sutura sama sou prophète bi dimu lata ñew fi da fekk nak ma ak mom yalla boole ñu ci rabako sas mayor ci rabako sas bima jotté yalla indi ma fi ma nek señ ciaram sa borom mit jele ko fa wo matal ko ba indil mako fi rek mom itam yena nuro ay mbir mom bokoy xol diko xem ndax jaamu katu yalla la momit waye nak boy wax ak mom bul jadd na bo jadde de day xippi beut yi xol la nak ak li kersa gi bari waaw boy jadd rek mo di xippi di la xol mi ngi ni to boy wax ak mom ba jadd dina sikki xol la nak ak lum seug seug dal di gantu nak la ngay wax budé du non mom non la ko yalla bindé ñaata at lañu am ko sas mak mom ñett at ak genn walu xamé xajna fi nak digënde bobu xamanté xajna fi ko am kersal ko am sutural té ko téel waye nak lu ngeen mëna waxi bul jadd dé lolou dama xamna ko ci mom té man ko sét